Ousmane Sonko day waaw d'accord ñu pour gars yi sacrifier ko de déedéet tribune yéene kaay ne lalli malaanu kaaraangeewu njiital Pastef ci la ay avocat day waaw daal dina ñuy laaj ak Moustapha Niasse daal ñeenti mbir bu njëkk ba mooy kayit yi nga xam ne kon moo jóge ca kër docteur rapport médical ba te benn la waaw te ñu bind ko nag biñ ne jëf joojee ñuy laam-laamee ne kon am naak amul ca ëllëg sa dañ ko génne ñaareel ba ñuy sàkku day waaw mooy seede yi nga xam ne kon ñoom ñoo ko fekke ni la ak yi nga xam ne kon moo tuumaal Ousmane Sonko Adji Sarr dañu génnee la ñu wax ñetteel ba mooy seede yi nga xam ne nag bokk na ca ñoom koo xam ni day daa tudd na benn turu kilifa gu mag ñeenteel ba mooy mbindu procureur mi nga xam ne kon moom la ubbee nañ ko génne sursaane ñeent yooyee day kayit ca dossier ba te ay avocat Ousmane Sonko daal di koy laaj Moustapha Niasse mi la de laal li malaanu kirangeewu Ousmane Sonko day du yomb de du nekk yëfu ko ne de déedéet waaye Ousmane Sonko mi la moom i day bu yeboo naree dal ca kawam day mar day taali waaw parce que xam nga atekat yi waaw daa normal juróom benn weer la daan am ngir wàllum enquête ak waaye ne gis nga mbirum crime ak yooyee comme wàllu viol waaw enquête ak lëmbat bam cay am day illimité la kenn xamul kañ la te xam nga loolee lan lay jur maanaam ki nga xam ne moom la ñu tuumaal day mën naa nekk ci kaso bi ay ati at laa la wax te kenn du ko atay mar day taali leneen lu terminé ne kaay de Macky kay waaw weeru février kii dana ñax sénégalais yëpp kiir leen sursaane lu doy waar moo xew de ca autopont ba nekk ca Bourguiba sànca ba day abandonné nañ ko te xam nga lan moo ca doy waar sénégalais day ñoo nar a jëlee seen xaalis remboursé entreprise bi di matière sas te yàlla Macky Sall de pikiir yi la tal waaye nag ak lum pikiir sénégalais pikiir leen bu mu fàtte pikiir ki yor pétrole bi de parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne laa laaj